war naa yombal la àddina loo gis géwél la koy def rek waaye li xëy ci añ laay la xam nga ni mais traiteur bi mbay loo ci Daba chéri Alaaji Mor Mané non boo war na waaye traiteur bi gis nga xale bu jigéen bi kii togg nii ay ta ndóoy rafet gu rafet macha allah laay la xees pecc mais xanaa gisoo ceeb bi li mooy ceeb laay la li mooy ceebu jardin laay lu ma xewle moo koy def. maa la ko wax soo paree ba pare ba xam ngeen ne après dafa arrêté contrat yëpp ne moom baay xaar waaw mais looloo dëgg mbay gis naa kasem keroog ñu koy fay waaw bi xale bi maire bi nu mu tudd ma tudd turam wax joxaat ma tur bi day bañ nopp dégg ko wax kilifa bu mag waaw lim ko wàññi si table bi ne ko sama xawaare doom yaa ma koy sama doom dama koy maye yaa jël xew bi yaa koy tëgg Siga Dieng waaw xal ma di léegi la xaalis bi di ko wàññi 1 2 3 man lii nag ba 10 man lii nga jëlee xew non dama non mais macha allah jox sama wàll bala maa génn mais macha allah mbay baal waayaan bi dañu waxtaan tuuti waaw parce que Daba mérité na ko waaw Daba daa mën a way macha allah Sénégal gépp xam ko nag man de traiteur bees ginnaaw su ma doon toggal xam nga dama koy lekk mi ngi nii xomp cur ceebu jardin la li mooy ceebu jardin Salim li mooy ceebu jardin pasu waaw pasu waaw man la ma bëgg lu mu def man la koy njëkk a yàqal parce que bu mag la yore ñu bokk koñ mais Daba soow pasu bi nag soo pasu bi dafa nice mais est-ce que xam nga àdduna ngi toj mu dafa nice man ñu ngi may woo fu ne chaque vendredi ci lay reer maa la parce que laax dama ko bëgg barki yàlla waaye yu soo bu doy waar non kéemaan la soow pasu kéemaan la day na fay na Salim bul dagg lool de booy monte nga ni mu ne lan soow pasu lay wax de soow pasu waaw waaw mais wëndeelu xam nga ni yow sa vie sax bi nga ubbee si ba tey vie ñoom sa vie nga am xam nga ñoom Daba Seye la ko may dëgg la kon da ngaa war a concentré si image am dëgg la waaw Daba Seye fi mu nekk nii sax na pour bi waaw sa dëkkandoo la man nag damay langaabu nii rek waaw xaar tuuti ba génn xaar tuuti rek waaw laay la xoolal traiteur yi xam nga ne tey li ma mës a añ naa ko añ nga ni ma Salim xam nga ne li may lekk ceeb bëriwul laay tey naa lekk ceeb parce que xale boyee ku mu toogal nga lekk xoolal kee waay mbay dañ laa tere ceeb ay waay mbay lii mooy ceebu jardin laay mbay ceebu jardin ngi nii ay mais Daba tey nag di nga am ay surprise yu rëy du ma ko wax nag surprise mais di nga am ay surprise yoo xamante ne Bas Thioune nee na mi ngi ñëw loolu nag marqué ma trop parce que tamit moom it dafay liggéey bu ko neexoon comme dafa jël fii def naan sama yoon nekkul ci Daba Seye mais dafa ñëw ubbi def en face que Daba Seye parce que xam ne loolu bokk na ci li gars yi place am donc fii moom te Ouest Foire yëpp fii la ñuy defaree seen ay pose yu normal yu rafet mari yu dàq yi sax lay def ay ci Sénégal yëpp de leen daw waa kii Mbay Salim kaay Salim Mor Mané Alaaji Mor Mané dafa gërëm Daba Seye ci bâche bi muy ñëw ci arrivé bi fi la ma fekk ajaratu ndare baaba di yaay Alaaji Mor Mané gërëm Daba Seye Daba loolu lan la comme d'habitude rek li may wax dama ko répété ba sonn pasu xam nga jigéen moom sëy rek a ko war mënoo def lu dul sëy te man sama wareef rek ci laa nekk sëy en tant que jigéen woy dëgg la lu mu doon yow jigéen nga nekk ci di ko liggéey dëgg la waaye li am solo rek mooy wareef bi nga xamante ni moom alakuli alin boo nekkee jigéen rek moom nga bëgg a def muy sëy dama ci nekk rek waaw luñ ma waxal maa ko def ndax nag goro da nga leen di respecté comme ni nga respecté sa yaay yi
sama jëkkër tamit fonk ma teg ma place Sénégalais yëpp xam ni depuis 2006 laa commencé li may def waaye sama jëkkër daf ma jàppale waaw daf may épaulé bu baax a baax daf may soutenir xam nga taxawuma waaw sama wareef laa def waaw macha allah d'accord jaajëf Mbay sopp na bu sedd duñu mën a indi man sa damay sedd Aja tàng na maa ngi ci lamba góor bu baaxee rek jigéen ju baax moo nekk si ginnaawam léegi nag jigéen ñi suñu baax nekkatuñ suñu ginnaaw suñu kanam lañ nekk di ñu gisee ndax boo bëggee baax. gis nañu Daba Seye macha allah nii la de ku jóge màkk rek dañuy soxla ay ñaanam bu baax a baax a baax gis ngeen Alaaji Mor Maane mi ngi noonu di ñaanal sunu papa ndax nee nañ ku jóge ci Kaaba ga rek loo ñaan rek sunu borom da koy daal di nangu macha allah gis nañu Mor Maane daal di sañse bu baax Alaaji Mor Maane sax la ñuy daal di wax tey kon niñ ko waxee rek tey Daba Seye plus de 20 ans de mariage mën nañu ne yomb na yombul ndax bëriwul ci artistes yi kon niñ koy waxee souvent te yan témoignage ngay defaat ci Daba Seye ndax yàgg ngaa def témoignage ci ki nga xam ne moo di Daba. bon Daba moom jàmbaar la macha allah comme d'habitude rek la ma daan wax laay waxaat moom sans faute moom zéro faute bëgg sëy bëgg jëkkëram nekk jàmbaar nekk liggéeykat loolu rek laay wax comme li ma doon wax rek moom jàmbaar la moom lii lépp moom la waaw. c'est la première fois ngay dem Màkka. waaw maa ngi soog a dem Màkka mais vraiment lu neex la sama xol sedd na ci trop vraiment di sant Alsane Mbaye mi nga xam ne moo ma yóbbu Màkka maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm waaw. tey sa relation ak Alsane Mbaye lan nga ñu ko ci mën a wax. waaw Alsane Mbaye nag moom dafa yàgg ndax moom sama yaay la woon nekk nit ku baax koo xam ni nit ku yiw koo xam su ma mësaan jóge voyage daf may teral moom teraanga ji moom mujj ci li ma defal daf may teral saa su ne waaw nii rek la nekkee ak man fu ma fekk yére di ma sañseel di ma fonk sama yaay fonk sama jabar donc teraanga nag mënut a weesu yóbbu màkk moo dàq sax may nit kër